waaw kay suñu waxtaan sa laaj bi ñu tey bi yoo xam ne yaa ngi laaj ci ahlu fatara mooy ñi nga xam ne dañoo def diggante ñaari yónente yoo xam ne ku njëkk a yónniwu ko ci ñoom ndax ñëw na ba dem ba dama indi woon lépp ràpp ñu soog a ñëw ñoom te yàlla yëbalaatagul keneen comme ñoo diggante yónente yàlla Moussa sax la yónente yàlla Isa yónente yàlla moo alayhi salaam suñu diggante mat na juróom-benn téeméer ak lëf 600 leen nangam si diggante seen jamono kon day mel ne seen diggante ña fa doon dund ginnaaw ba nga xam ne yónente yàlla Isa jóge na fi di indi woon ràpp na bañ soppe ko ñoo ñëw te fekk yàlla yëbalaatagul leen ñëw ci ahlu fatara ñooñu nag wax yi bari na ci lool masul ba ay caw la waaye li nga fi rab laa naan du fatratin bi farxi laa yuraaw wa fil usuli baynahum nisaaw maanaam furon yi moom amul xilaaf ci ne yàlla du ngeen ko topp ndax wa maa kaana la wa maa kunna mu'azzibina hattaa nab'asa rasuula yàlla balaa mbugal aw xeet ci lu tax diggu leen santaane ak tere yi day fekk mu yebaloon ndaw lu leen xamal santaane ak tere yi waaye ñu yàlla yëbalut ñoom ndaw du leen mbugal mukk te yooyee ci misaal tey du fatara bi doon dund ginnaaw bi Isa jógee génne bi fi Isa jógee ba dama indi woon ràpp te yàlla yëbalaat gu yonent yàlla moom alayhi salaam ñooña kenn du leen buggal seenu ñàkk a julli mbaa seenu ñàkk a woor kenn du leen buggal it te santaane yoo xam ne ay foox la woon ci diine yonent yàlla Isa alayhi salaam loolu mooy xilaaf fi am xilaaf mooy usulul iman te mooy tawxiid liital yàlla ndax dañuy wax ne amuk yàlla gi ak nekkuk yàlla gi kàtt na moom xel kese doy na sëkk ci nga xam ko moo tax wax ne afillahi shakkun afillahi ay afi wujudillahi shakk waxaan ne it wa kam min ayatin fi samawati wal ard yamuruna alayha wa hum anha muridun nit kawte fi mu romb ci kaw suuf mooy asamaan seeg suuf seeg géej yeeg garab yeeg ba ci jëmmi boppam ku fi am sufalaay siron yooyu yëpp doy na sëkk ci xamal ko ne am na la lu am lu yilif ñëpp tiim ñëpp sàkk ñëpp moom ñëpp di leen doxal ci nam ko soobe loola mooy yàlla loola moom lu ne da koy xam loolu la ñuy wax ne ahlu fatra ndax dañ leen ci mbool duñ ci bool loolu moom ak wute amma furon yi comme tey woor ak joxe asaka yooyu moom ku fekkul bi ko yàlla santaane mbaa nga ñëw ci ginnaawam waxtu wax ne dapp jeexul mi gis ba tey ñëpp di ko xam ku dul loolu rek suñu boom du ko ci mbugal moom bu dee ci alxaawi bi imam Suyuuti dafa séddale ahlu fatra ñetti xaaj jóg data yaakaar naa bu ngeen demee di ko ci fekk insha allah maxtaar ahlu fatra dañ séddale ñetti xaaj am na ci xaaj bu xam nga dafa am ñeenti information yoo xam ne yonent bi daa tudd ne saxal seenu mbugal ci ñoo xam ne ku ne xam ne ci ahlu fatra lañ bokk ñooña benn xadis yooyee doo am daraja yi boo xamte ak xatiyaat yi wala boog ñu jàppe ko benn kuréel ci ñetti kuréel yooyu ku ci del ci alxawi daal doon ko fekk insha allah taala mooy ñi nga xamee ne jëfandikoo nañ seen xel ba xam dara ci tawxiid yam ca ak ñaar bañ ko xamee dugg nañ ci benn diine ak ñaar xëy ba nga xam ne duggun ci benn diine waaye dañoo diineelal seen bopp ñoom loo xam ne sas nag yàqu yooyu ñett yooyu daal leen imaamu Suyuuti tàqale woon léegi nag ulama yi li ñam xilaaf mooy ndax ahlul fatra mutaalabuna bil usul mooy ndax yàlla dana lijjanteeg ñoom ngëm neen lu tee ngeen gëm ak ndax dañ leen laaj ci bàmmeel ak buñ dekkee nañ seen mbir demee wala kulli haal ulama yi saxal nañ ne ñi saxal ne dañ leen laaj ci biir bàmmeel dañ naan buñ leen laaj yàlla dañ di yonkeewal bay dëppoo ko ñuy mujj ëllëg ma xiyaam ku ci war a mujj ci texe mujj ku ci war a mujj ci leneen mu yonkeewal tontu lu dëppoo loola seen atee ma xiyaam it nee nañ duñu ate ci seen diine waaye dañ leen di napp maa am na nu leen yàlla di nattoo ci kanamu nit ñi ba nit ñëpp xam ne kii kat bu fekkoon mu baax rek dana baax am nu nit ñi natt yu doon daan xam ne kii fekkoon mu boru day bon ñu soog a jëm ca loola loolu lépp ay wax la am nañu wax loolu waaye léegi sawaabit yi nga xamee ne ci diine ju mos a doon maanaam dama wax léegi ne ulama dañoo wute ci dañuy ndax ahlu fatra daan soxla ci ñoom daan leen laaj wàllu imaanam déet ndax imaan xel mën na laa xamal ne ngëm yàlla lu am la borom kàtt la ku def nangam ak nangam waaye détails yeeg tàqale sew sew yi ci biir diine muy yenn digle yenn tere yi loolu lañ leen di mbugal léegi nag mbir yi nga xam ne ay détails tàqale waaye diine yëpp ci dëppoo ndax day bokk wala bokk foofa waaw comme li waykat bi am qad ajmaa al anbiya wa rusulu qaatibatan waaleykum salaam wa rusulu qaatibatan ala diyanati bi tawxidi fi lmilali wa xifdi maalin wa nafsin mahuma nasabu wa xifdi aqlin wa irdin gayri mubtazali maanaam diine yëpp niñ bokkee di sàmm tawxid noonu diine yëpp di bokkee di sàmm alal nit ki di sàmm bakkan nit bu kenn faat di sàmm askan bu ko kenn rax ci wàllu njaaloo wal iyaazu billah di sàmm it xel bu ko kenn yàq di sàmm it ab der lii di alkulliyatul xamsa waxoon naa ko fi ci yemoon defoon naa ci waxtaan juróom yi nga xam ne moom diine ji fu ma yaa ngi koy sàmm moo tax
ci diine ju ne la sàcc araame ak riba ci diine ju ne la ray nit ci lu dul benn sabab bu sharia xam araame ci diine ju ne la njaalo ak caaxaan ci wàllu jigéen araame ci diine ju ne la yàq am xel ak caxat-caxate ko araame ci diine ju ne it la jaam bu nekk amee sañ-sañ ci ñu sàmmal ko ab deram kenn du ko yàq kenn du ko rabaaj kenn du ko jëw kenn du ko weer loolu diine bi ci dëppoo léegi on va dañ ndax juróom yi nga diine ci dëppoo dañ koy yéegal ci iman nga xam ne kon ahlu fatara yàlla dañ leen lijjante ak juróom yi ndax juróom yi xel dong doon sëkk ci xam ne caxat-caxate ko lu bon la caxat-caxate ak jàmbur ci lu du ndigalam caxat-caxate bokk na jàmbur caxat-caxate askan caxat-caxate xel caxat-caxate dog jàmbur yëpp yu bon la ndax yi dacee bokk mu bokk ci laaj wala bokk ci laaj yooyu ba da jàpp te wut la bokk wala taala aham bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu suñu sa waaw kay xam naa xutba bi de moom kiimaan la doy na waar nga xam naa bu dee si suñu sukkandikoo ahlu sunna wal jamaa daa am nañ koy gisin ndax tarwij lañ ci mujj gi yoo xam ne daanaka bokkut ak ñun liñ jàppe am na ci nag mën nañ saa jàpp daal ci fadaa'il a'maal kon nag ba am nañ koy jàpp comme noonu rek waaye du luñ saxal ak wéram loolu ñun daa wax ne mi ngi jógee ci amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib mu wax ne yonent bi daf ñu doon discours benn bis dañu xutba daal ayyuha nnaas innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi bil baraka wal rahma wal maghfira daal ni nit ñi xam leen ne yàlla ngi leen maanaam weeru yàlla wu ànd ak barke ànd ak yërmande ànd ak njëggal moom ngeen jublu si daal ne shahrun huwa inda allahi afdalu shuhur weer boo xam ne fa yàlla moo gën ci mboolem weer yëpp ay fanam moo gën ci mboolem fan yëpp ay guddeem moo gën ci mboolem guddi yëpp ay waxtoom ñoo gën ci mboolem waxtu yëpp huwa shahrun du'itum fihi ila diyafatillah mais weer la boo xam ne yàlla def leen ci woo jëme leen ci ak nganam wa ju'iltum fihi min ahli karamatillah weer boo xam ne ci leen yàlla def ngeen bokk ci ñi yeeyoo teraange suñu borom subhanahu wa taala anfaasukum fii tasbih seeni nooyi ci ay sabbaat yàlla la tuyaaba ci lay taxawee wa nawmukum fii ibaada seenu naaw ci ay jaamu lay taxawee wa amalukum fii maqbul lu ngeen jëf yàlla da koy nangu wa du'aakum fii mustajaab lu ngeen ñaan suñu borom dafa koy nangu daan ne fasalullaha rabbakum bi niyatin sadiqa wa qulubin tahira an yuwaffiqakum li siyami wa tilawati kitabi daan na ngeen ñaan yàlla ànd ak yéene yu dëggu ànd ak xol yu laab ngeen yàlla ñaan yàlla mu tawfeexal leen ba ngeen mën koo woor man cee saxoo jàng alquran daan ne fa inna shaqiya man xurima gufrana allahi fi hada ash-shahr al-azim ki tuskare dëgg mooy ki weer wi jàll te amul njëgalu suñu borom subhanahu wa taala daan ne wadkuru bi juu'ikum wa atashikum fihi juu'a yawmi al-qiyamati wa atasha xiif bi ngeen di xiif ci bis bi ak mar bi ngeen ciy mar na leen di fàttali xiifu yawmal qiyaama ba ak maram ba wa tasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum na ngeen di sarxe tey sarax ñi ñàkk ak ñu lompoñ wa waqiru kibaarakum warhamu sixaarakum na ngeen yokk seenu wegeel ci mag ñi yokk seen yërmande ci ndaw ñi wasilu arxaabakum ngeen yokk ni ngeen daan jokke seenu bokk waxfadu alsinatakum na ngeen sàmm seeni làmmiñ ba bu leen ci jëw bu leen ci fen bu leen ci rambaaj bu leen ci wax lu jëm noona wa guddu amma la yaxillu nadar ilayhi absarakum na ngeen téye seeni bët ci xool loo xam ne yëllu ngeen di ko xool wa amma la yaxillu l istimaa ilayhi asmaakum na ngeen ci téye seeni nopp ci déglu loo xam ne yëllu ngeen di ko déglu wa taxannanu ala aytaami naas yu taxannan ala aytaamikum na ngeen di ñeewantu jirim yi fi seeni wayjur bàyyi boo ëllëgee bu fi jógee yàlla sàkk ñu ñeewantu seeni jirim yi itam wa tuubu ila allahi min dunubikum na ngeen tuubal yàlla mboolem seen bàkkaar yëpp daan ne nag warfa'u ilayhi aydiyakum bi du'a fi awqaati salawaatikum waxtu julli yi bu leen ci fàtte di ñaan bala ngeen kàbbar ak bu ngeen jullee ba sëlma ngeen ñaan yàlla fa innaha afdalu saa mooy waxtu yi gën ci waxtu yi daan ne yanzuru llahu azza wa jalla fiha bi rahmati ila ibadihi yujibuhum ida naajahum weer wii wépp suñu borom bët bi yërmande rek lay xool jaam ñi saa yu ko woowee mu wuyu leen saa yu ko ñaanee mu jox leen lañ ñaan ayyuha nnaas inna anfusakum marhunatun bi a'malikum fa fukkuha bi istighfarikum ne seen bakkan yi ko dañ koo tayale seen jëf yi kon na ngeen ko xob bi na ngeen dindi taylage ci tuubal yàlla wa duhurukum thaqilatu min awsadikum seen digginaaw dafa ci gann ak bàkkaar kon fa xafifu anha bi tuuli sujudikum da ngeen di sujootal yàlla ci weeru sujud yu yàgg yàlla man cee wooye fare seen bàkkaar yi ngeen sëf seen digginaaw yi waalamu anna allaha taala dicru aqsama bi izzatihi an laa yuhadiba almusallina wassajidin wa an laa yurawwi'ahum binnaar yawma yaqumu nnaasu rabbil alamin daan ne xam leen ne yàlla kat giñ na ci tedd nga am ne ñiy julli ak ñi sax ci sujjóot duñ njëkk tiitaange ca wasawara tiital ay ñoñam waaye bis penc it duñ fa am benn jàqare daan ayyuha nnaas man fattara minkum saa'iman mu'minan fi hada shahri
kaana lahu bi dalika inda allahi azza wa jalla itqu raqabatin aw maxfiratin bima mada min dunubihi daan ne ku ci woor ma ngoon nga dogaaleel sa mbokkum jullit mu woor te amul lum doge loolu day jot tuyaabay ku ko ab jaam day ànd ak njëggal ci sa mboolem bàkkaar yi wéyeen yëpp nee na nag fa qiila lahu ya rasulallah laysa kulluna yaqdiru ala dalik waaye ñun ñëpp mënuñ loolu fa qaal sallallahu alayhi wa sallam ni leen ittaqu naara wala bi shiqqi tamra ittaqu naara wala bi sharbati ma ne ginnaaw dogloo ci nit ci weeru koor bi ak sarxe ci fuqaraa yi dana jox jaam bi njëgalu suba ak gore ci sawara ay waay tey ngeen a moytoo mbugalam sawara donte ci xaru tàndarma la ay waay tey ngeen a moytoo tàngoor sawara donte ci benn guuxu ndox boo joxe nit la kon nit du ñàkk lu mu joxe dal ayuha nnaas man xassana minkum min fi hada shahri xuluqa kaana lahu jawaasan ala siraati yawma tazillu fi l aqdaam léegi nit ñi bëgg naa ngeen xam ne day képp ko tàggat jikkoom ba yor jikkooy tàng ci weer wii loola ak gaawaay la koy jural la ma xam ci bu jéggi siraat bis ba nga xamee ne ay lëggu yu bari dana surux tarxi foofee jëm ci biir naaru jahannam ndax si waa siraat luñ gàcc ci ko sawara jahannam la mais jéem a rafetal sa jikko dana waral mu doon gaawu romb ci siraat moomu wa man xafafa fi hada shahri xamma malakat yaminuhu xafafa allahu alayhi hisaaba nee na ñi ci am ay jaam woyofal seenu doxin ak seen jaam ya dana waral yàlla woyofal seen rek ëllëg bu dee nun tey jaam amut waaye njaboot gi am ak ba ci surga yi nga yor ak bu dee ko yor ab liggéeyukaay ñam fa emploi di leen fay ak dégg nga mbindaan yeeg yëpp rek nga woyofal ci ni ngay dox ak ñoom ñeewant leen dimbul leen taxawu leen yërëm leen dana waral suñu borom woyofalal la yomi tamit fi am wa man kafa fihi sharrahu kafa allahu anhu ghadabahu yawma yalqaa ne képp koo xam ne yëg na ne boroomu ay la mu fexe ba fegal jullit aw ayam ci weer wi suñu borom dana ko fegal meram yawmal qiyaama buy dajeeg moom wa man akrama fihi yatiman akramahu llahu yawma yalqaa ku ci teral jullit yàlla teral la bis da ngeen daje wa man wasala fihi rahima wasalahu llahu bi rahmati yawma yalqaa képp ku ci jokk teg bokk yàlla jokkal la ak yërmande bi yawmal qiyaama wa man qataa fihi rahima qataa allahu anhu rahmatan yawma yalqaa ku ci dog teg bokk nag yàlla dog yërmande bis ba ngay dajeeg moom wa man tatawa fihi bi salaatin kataba allahu lahu baraat min annaar képp ku ci coobaru di ci julli yàlla bindal la ak set ca sawara wa man adda fii fardan kaana lahu sawaabu man adda sab'iina fariidan maa siwaa mina shuhuur ku ci def benn warugar ci yi la war daal day mel ne dañ la koy duubal ba mat juróom-ñaar fukki yoon ci bu fekkoon da nga koy jëf ci yeneen weer maanaam ku ci julli li ngay am day ëpp juróom-ñaar fukki yoon boo julliwoon ci yeneen weer wa man akthara fiihi min as-salaa alayya saqqala allahu miizaanahu yawma taxifu al-mawaazin ku ci bari lu muy julli ci man yonent bi nag suñu borom diisal ci say balaas ëllëg ba xiyaam man tala fii ayatin min alquran kaana lahu mithlu ajri man xatama alquran fi xayrihi min ashuhur nee na képp ku ci jàng benn ayat alquran mu mel ne ku ci wàcc kaamil bu ma sëkk bu doon ci weneen weer ayuha nnaas inna abwaab aljinaani fi hada shahri mufattaha ne yëg leen ne bunti aljanna ci weer yi dañ koy ubbi de fasalu rabbakum an laa yughliqaha alaykum ñaan leen yàlla nag mu nangul leen nangu gu day ne dootu leen tëjalati bunti àjjana mukk faatu rek ne yomb ci biir lay doon waa booba ngaali mu xallaxa bunti sawar dañ ko ciy tëj fasalu rabbakum an laa yaftaha alaykum na ngeen ñaan yàlla nag mu tëjal leen ko tëj gu wéy ba dootu leen ko ubbilati mukk doonte weer yi jeex na wa shayatina maghlula nee na saytaan ne dañ koy monate fasalu rabbakum an laa yusallit alaykum na ngeen di ñaan yàlla ci weer bi ba bu mu ko yeeguwaat mukk ba mu leen di mën a yàqal dara yéen ki nekk xarit bi daan nag si daal di jóg fii ne daan na yonent bi ma afdal amal fi hada shahri weer wi lu ci gën ciy jëf fa qaala ya abal xasan yonent bi ko abul xasan afdal amali fi hada shahri al warahu an maharimillah azza wa jal ne ko jëf yi gënal yàlla ci weer wii mooy sàmm gi ngay sàmm ci moytu tere yàlla yi lu yàlla tere nga di ko moytu sakam kattan suma baka bi yonent bi wax daal di jooy ali nee na ma ne ko ya rasulallah maa ngi kii ko looy jooy fa qaala mu ne ya ali abki bi ma yustahallu minka fi hada shahri li may jooy mooy bis dana ñëw ci weer wii mooy ci weer a ngi ñëw ci weeru koor yi ci suñ kanam am lu ñu jël ci yow sa bakkan kan nii di kaw wante salta di kaw mel na maa ngi lay seen nga jóg taxaw di julli waxaadin baxasa asqal awwalina wal axirin ki gën a tuskare ci ñu njëkkal ñu mujj ñëpp te mooy shaqiqu xaqiri naaqati samud te mooy mbokkum ka rayoon naaga yént yàlla samud ba nee na maa ngi koy seen fa darabaka darbatan ala xarrik ma seen mu dóor la ci sa digg bopp bi jaasi fa xaddaw minha lixyatak dara ji wàcc ba fuddan sa kawari si kindi kookee day loolee da laay jooy nee na yénte bi ne ko ali ne ko wa dalika fi salamati min diini mbaa bu ñu dana fekk ci diina ji yàlla gërëm yénte bi ne ko am fi salamati min diinika da nga nekk ci diina ju mat sëkk ju mucc ju yàlla gërëm ñu soogaa def loolu daana yaa ali man xatalaka faqad xatani ku la rey man la rey wa man abxadaka faqad abxadani ku la merloo man la merloo
wa man sabbaka fa xas sabbani ku la ŋaañi man la ŋaañi li annaka min nii ka nafsi ndax yow ci man demee sama jëmm ruuxuka min ruuxi sa ruuxay sama ruu wa tinatuka min tinati sa banay sama ban inna allaha tabaraka wa taala xalaqani wa iyyaka wastafani wa iyyaka yàlla bind la tànn ma tànn la waxtaarani lu mu waxtaaraka lil imam yàlla ma tànn mooy ab yónnente mu tànn ngay njiit fa man ankara imamataka faxat ankara nubuwwati ko weddi sama sa njiite wedd na sama nubuwa ya ali anta wasiti lii tax dëgg bëgg ma ko tudd woon ya ali anta wasiti wa abu waladi wa zawju ibnati wa xalifati ala ummati fi xayri maadamati amruka amri wa nahyuka nahyi uqsimu billadi ba'athani bi nubuwwa ja'alani xayra bariya innaka la hujjata ala xalqi wa amin ala sirri xadis yi daal mi ngi nii ñu ngi ci ñëw na ci téere ba waaye sian yi dañ cee tarwi ju bari ci liñ saxal na yow saxal ne yonent bi yaxaloon na ne bu faatoon ak sidna li wutu te loolu ñun dëppoowuñ ak ñoom loolu nag lay xaw a tarwi ci mujj xadis bi ni nga moo tax daal mi ngi noonu waaye nag li ma njëkk a tudd wax ko ci àtte weer bi moom bu wérul comme ni comme tartib it lu ci nekk rek ñëw na ci yeneen xadis yi ñu mën a sukkandiku yoo xam ne mën na su koo jàpp muy lu wér insha allah ba ci xista net ray gën ra sidna li loolu yén mën a adduna ko xalaat mën a xalaat ki gën a texee di ci nit ñi mën a ankay mu ne ko ka lay rayoon naaga yénte yàlla saale ga ak ka lay dóor jaasi ba xot si ba fii yooyu yëpp ñëw na ci yeneen xadis xëy na waaye amma yi mu ci teg moom naan yàlla ma taal mooy yónnee tànn ngay imam bi yor jiite sama ginnaaw ak yooyu moom mi ngi noonu daal wala taala aham bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu waaw mbokk ba ne dafay laaj ne comme ci mazhab Malik moom sax mi ngi ne Sénégal li ñu jàpp mooy ku fi dog ci njuumte da nga koy fay waaw loolu mooy mazhab Malik ñoom dañuy jàppale nit bu fekkee daa woor koor farata juum lekk mbaa mu juum naan day àggale bis ba rek te du ko fay am na ñu jàpp ne da koy fay déedéet ñoom mazhab yooyu jàpp ne da koy fay am joxam lañ jàpp ne du ko fay ñu jàpp ne du ko fay wax dëgg yàlla ñoom la seen wax gën a dëgg ndax moo gën dëppoo ak xadis waaye cosaanu xilaaf mooy ndax xadis bi sax na wala saxut xadis sax wala saxut mazhab Abi Hanifa imam Ahmad imam Shafi ñu jàpp mooy ni bu fekkee daa woor ba yàgg mu juubu lekk te tey mbaa mu naan te tey ko na continuer rek jàpp continuer àggale ko te bu yow jaar du ko fay insha allah seen dalil mooy benn xadis bu ñu tamit man akala aw shariba naasiyan fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaa ku lekk mbaa mu naan te njuumte wala fàtte waral ko ci bëccëg weeru koor nag continuer bis ba waaye du jar muy ko fay xadis bi wax dëgg yàlla day mel ne dëppoo nañ ci waaye nag Maliki yi dañoo wax ne xadis bii lii la wax waaye waxu ci ay problème mu fay du fay li mu wax rek mooy lam lekk ak maanaam nam nu muy def mooy bu mu fa continuer lekk na fa continuer koor ga lam lekk it bàkkaar ni ndax yàlla ko leel loolu la xadis bi moom dafa njuumte lu bàkkaar loolu dëppoo nañ ci waaye ndax danga fa loolu du fay ñoom loolu lañ diggu ci xadis bi waaye nag jumhur wane ne ñoo ne sunu daara xut ni même xadis bi mu am lu ci yokk te mooy man akala aw shariba naasiyan fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaa wala xawfa alayhi bu mu fay Maliki dañoo jàppale ziyaada bi wérut wala xadaa alayhi gi wérut ñoom loolu jàpp ziyaada boobu daif la ñoom loolu jàpp ne kon xadis bi dafa ndax li tax jàpp wérut mooy pour ñoom daa wuuteeg li ñuy wax alxawaahidul xaama mooy liñ miin rek te mooy ne jaamu yàlla góor seen day am ay ponk am ay charte ponk ya charte bu yàqu faaw ñu fay wala ko loolu lañ jàpp ñoom maa ngi dégg ngeen xiyaas waaye daanaka du xiyaas mu xaalafatul alxawaahidul xaama la waaye yëpp ay détail rek man de li ma jàpp daal mooy bu may iftaal li may iftaal mazhab Malik ku dog ci weeru koor ci kaw njuumte wala ci kaw fàtte amu ca bàkkaar waaye na fay bis ba insha allah fañ ko tegi boobaa du jam xadis waaye ixtiyaat mooy yële daa gën a wóor ndax bu fekkee yàlla dogal na fay gaa gën a wóor fay gaa yi la yàlla santaan ko ni ko Malik waxee sa jaan wàcc fekkee fay ga du loo war rek yàlla bind ko muy tuyaabay naafila rek képp yàlla bind ko muy tuyaabay naafila am maa ko fa daa dog ci kaw tayeef nag wala mu dog ci kaw ngànt te mul xilaat ne day fay ki dog ci kaw ngànt comme ki doon tukki dog wala ki yore di dog wala jigéen ji nekkoon ci mbërëg wala ci wasin dog kooku la sàkkitee day fay wala ki dog ci tayeef la sàkkitee day tuubal yàlla ba fay mooy itam waaye ki dog ci naafila daal moom ki dog ci jumte daal lañ am xuul ixlaab waaye jàpp naa ne nag jàpp mazhab Malik ak génne al ahwat daal ginnaaw ak wuute am na donte wax dëgg li jàpp na xadis bi na am na ci Malik ñu ko wéral waaye nag fay gi moom ginnaaw bu fekkee mooy la war a am muy taaw fekkee du la war a am it du doon bàkkaar tuyaabay naa fi lañu ko bindal kon demeen mu pertement ni ko ci daal wala taala am bi sawab asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa daara ñëwru daane maa ngi nuyu bu baax te di ngeen siyaar di ngeen dokkeel bu baax
te ñaan suñu borom nangu ñu jaamu yàlla gi ñu nekk te mooy koor gi dama ñu ci tawfeex ba man cee làq ngërëm loo xam ne dootuñ tàggoo teg barkeem mukk rek. mbokk yi doon laaj lenn ci nit ñi nga xam ne xëy na bu ñu wooree daal dañu def li ñuy wax dàq koor di ko jëmee ci yenn yi ngay daal day mel ne muhaafasa alal awqaat da leen di tee mooy sàmm wanteeg seen waxtu mooy xam ne loolu nag dansé bu rëy la ñoom te mënu koo féete kaw ndax waxtu li nit di am lépp waxtu moo ci gën a riis waxtu moo ci gën a foor ndax dañuy wax ne lépp lu waay am mën naa xëy ñàkk ko gontaat am lu ko ëpp ba mu des lenn te mooy waxtu nit mën naa xëy ñàkk alal amaat lu ko ëpp balaa jant so nit mën naa xëy ñàkk lu ne rek waaye waxtu moom loo ci xas ñàkk nga ko ndax nit ku ne li nga war a dund suñu borom daf cee noppi du yokk du wàññeeku kon benn seconde bu génn sa dund rek day mel ne ñàkk nga ko mënta jël si waat loo xam ne nag lenn la boo ko ñàkkee dootoo ko am boo koy jaay la nga koy jënde war nga koo xool baax ba am jar na ko wala jëru ko kon waxtu fu ko jullit def rek war na ko seetantal baax te yàlla laaj ëllëg ci la bokk nag ndax yonent bi wax na ci benn xadis ne la tazalu qadama al abdi maanaam ñaari la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an umrihi fi ma afna wa an ilmihi fi ma faal wa an malihi min ayna iktasaba wa fi ma anfaqa wa an jismihi fi ma ablah wax benn xadis ne nit ki bu tegee ab tànkam yawmal xiyaam bala koo séqi naan ma ngi dugg aljana ba fenn suñu borom dana ko laaj ñeent yi dana ko laaj dundam gi ci lu mu ko jeexal dana ko laaj xam-xam ba mu amoon dafa fi ñëwul lu mu mas a xam ci diine nu mu def ak moom ndax jëfe na ko dana ko laaj alal ju mu mas a yor mu néew mu bari fu mu ko jëlee ak fan la ko dépensé waat dana ko laaj yaramam boo ko yàlla joxoon fan la ko ràppal xadis bu doy waar la an umrihi fi ma afnaa wa an ilmihi fi ma faal wa an maalihi min ayna iktasaba wa fi ma anfaqa wa an jismihi fi ma ablah boo xoolee yëpp waxtu la ñeent yëpp waxtu la li ngay jeexal sa dund waxtu la xam-xam bi temps biñ ci def pour sàkku ko waxtu la jëf ga nga koy jëfee waxtu la alal ji temps ngay am pour sàkku ko temps ngay am pour infaqé ko yaram wi ci lu mu ràpp rek temps la kon day mel daal li mu bëgg wax mooy daal nit ki daal bu faatoo faaw ñu laaj ko waxtoom ci lu mu ko daan jeexal tàkk lépp lañ koy laaj lépp dinañ ko laaj boo fee kon nit ki war a wagar ci xam ne kon waxtu doomu aadama mooy moomeelam gi gën a riis mooy moomeelam gi gën a fort mu war a fexe ba bu saa yu koy weesal na ko weesal ci lu wóor loo xam ne daal boo léegee bu ne ko sa waxtu wala fii nga ko jeexaloon moo mën ne waaye lii laa ci góobe ci njariñ kon koor di aw yiw woo war a tatagal war koo yaatal mu ñëw nga di ko dàq ëpp naa def di yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi loolu suñ boxoon di yow ngën ji nga xam ne yow gan gi yaa gën ci gan ñi ñëw ànd ak mbégte maa ngi lay wax ahlan wa sahlan mooy dal sil jàmm te yëg ne ci sa ñooñ nga wàcc fi bila adat tarxib mooy tatagal gu ma lay tatagal amul dayo amul fu mu yem waaw kon wuute na ñëw moom pas-pas loolu de kii wane ne gan gi maa ngi koy yàkkaliku di yàkkamti mu egsi ak ki koy dàq de kii dàq gan gi de bokkuñ xalaat de moo tax kon daal te yañ koy dàq yu bari it daa bokk ci suñu borom tabaaraka wa taala tere woon ndax ay lido lay faral doon yoote wala na ci télé wala ci téléphone wala na ci yenn jotaay yi xam ne daal day mel ne temps bi day jàll te doo ko yëg ay waa ji loolu surtout la afaan ne woon ñoom doon tàgg ba naan wa ida sami'u lagwa a'radu anhu wa qaalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salaamun alaykum la nabtaghil jahilin mais ña nga xam buñ déggee ak neen wala caaxaan yooyu cee woo sax ñu woon ko ginnaaw daal ne yéen nekk leen ci li ngeen ne tabañi ñun ñu nekk ci lañ ne ndax ñun fiquñu ñu xamut yàlla benn affaire amuñu ko xamul yàlla benn affaire te sàggane waxtu ñàkk xam yàlla la kon bokk na ci turuqu najaax yi war nit ki war a mën a jaar ba ak dundam réussir dundam tege ci doon jag moytu ak neen buñ ko xam mooy neenal waxtu waaw neenal waxtu mag ñi dañ daa bañ sax nit ko toog te yurul dara moom na yor alxuraan na yor ak kurus na yor nangam mi ngi daal alxuraan nee na man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxiyannahu xayatan tayibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun waaw jëf ju baax muy ku góor muy ku jigéen bu ko defee teg ko ci kaw iman suñu boobu dana ko jox dund gu set te sell fii fi adduna yomal xëyam moo fay ko fay gu kawe jëf ju baax jooju nag def ko dafa soxla waxtu kon waxtu wu mu doon rek waxtu def lu baax la waaye am loo xam ëpp naa def daal waxtu kenn du ko neenal mbaa boo ku koy neenal ku nekk rek xamoo solo sax
waxtu moo ko def ndax li la yàlla cëral lépp waxtoo ci ëpp doole ndax lépp looy defal yàlla rek temps ngay am pour def ko lépp loo seetaan def temps lay am pour def ko yéen te waxoon na ne ni'mataani maghbunun fihima kathirun min an-nas nee na ñaari xéewale ngi yoo xam ne nit ñu bari am nañ ko bañ jël ko ñëwee te xamuñ ko te mooy as-sihhatu wal faragh mooy ak wér ak féex mooy am temps ak wér ak am temps ñaar yooyu nit ki saa bu ko amee war na cee profité bu baax a baax a baax moo tax waxoon ne igtanimu xamsan qabla xamsin yonent bi alayhi salaam na ngeen profité ci juróom yi laataa yeneen juróom yi di ñëw juróom yi yëpp boo xoolee ba tey waxtu la sa ndaw laataa ngay màggat sa man laataa ngay tële sa wér laataa ngay wéradi sa temps laataa ngay xat yooyu yëpp nit ki da ko war a gaaw exploité ko jeexal ko ci lu koy man njëriñ te rek say ëllëg waaye waru koo neenal ci tëddit nelaw ak yeneen ak yeneen waxoon na ba tey ne afa xasibtum annama xalaqnakum abasan afan la afa xasibtum annama xalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turjaun mbaadu da ngeen a jàpp ne dama leen bind ci mpo rek bis du ñëw ma màngi leen ngeen jël si waat ci man kooku ci jàpp ñu jum nga du noonu de ay yaxsabul insaanu an yutraka suda mbaadu nit dafa jàpp ne dañ koy bàyyi rek mu mel ne jur gu boy noonu rek day for ba mu neex mu del si waat toog noonu déedéet du noonu de lépp lañ lay laaj summa la tusalunna yawma idin anin naim bisa ngi ñëw boo xam ne xéewal gu la yàlla ma sa jox daan na lan laaj noo jëflante ak xéewal te xéewal yi gis gën a riis mooy waxtu moo tax waxtu wu féex wu yaatu xataloo ko ci jaamu yàlla topp yàlla dana war a yàqu gu ne moo tax am ko ne alimtu ya musaa'id ibn mas'ada inna sababa wal faraga wal jida mafsadatun lil mar'i ayya mafsida ne xam naa ne daal yetta ngi yoo xam ne dana yàq nit ku xamul lu muy jëflante ak ñoom alshabab wal farag wal jidatu maanaam mooy ak ndawe doon waxambaane ba noppi am temps lool libre ci sa bopp lool am temps dara empêché la dara xatul la ba noppi nga am koom kon da ngay yëg ne yàgg nañoo waggar lool waxtu te yàgg koo waggar lu it bëgg nit ki di ko bàyyi xel bu baax waxtu woo jeexal ci lu dul ak topp yàlla jeexal ko ci ak mooy yàlla réccu la ji yawmal xiyaam waxtu woo jeexal ci ñeen nag ci loolu du topp yàlla du topp yàlla du leneen déedéet waxtu woo jeexal ci mooy yàlla ak perte la ndax mi ngi mel ne nga jël xooru jumaa bu or bu fort jënde ko benn pepp suuf wala nangam waaye nag boo ko yoree man ci jëndoom njëriñ jëndoo ci loom njëriñ jëndoo ci lor da nga koo téye ba mu sànku rek réccu lay indi am maa nag boo ko jeexalee ak topp yàlla cant ak ngërëm rek la lay jural ëllëg kon waxtu lu riis la waxtu lu mat a fonk la lu ñuy dundal ay waxtu nag yàlla ci alquran boo seetee tegtal ba tay yoo xam ne buñ ca jaaroon suñu waxtu du féex mukk ndax waxtu ne sàkk nañ ci dara fa subhanallahi hiina tumsuuna wa hiina tusbixuun saa yi nit ki fas yéene wéyal ndigal loolu mooy fa sabbi bi hamdi rabbika qabla tuluuxi shamsi wa qabla xurubiha day faral di sant yàlla ak di ko sàbbaal avant jant yi sox ak avant jant yi fenq loolu ñaari heure la kon li gën a jafe ci tudd yàlla suñu borom dafa la ko foofu mooy waxtu ndax waxtu tudd yàlla yu bari am na waxtu yoo xam ne lañ ca yaakaar ci barke ca temps boobu lay ne fii nag suñu borom nee la laataa jant yi sox ak laataa jant yi fenq dee faral di sàbbaal jaamu yàlla gu kawe la kon suba ngoon moom bul jaaxle am nga loo def wax feneen ne fa sabbixuuhu bukratan wa asila naka na nga koy sàbbaal suba teel ak ngoon mooy ngoon li ñaa bu jant yi def ay sagar kon ba tey waxtu am nga loo ci def wa min al-layli fa tahajjad naafila laka asa an yabxasaka rabbuka maqama mahmuda bu dee guddi gi ne nee na deel foog di naafila nag ci julli naafila ci tudd yàlla ndax lépp lu baax lu ñuy wute yàlla la nga koy def sa du farata naafila lañ koy tudde comme bu dee julli waxtu juróomi farata la beneen heure booy julli nag naafila la bu dee tudd yàlla ci waxtu yooyu farata la bu dee benn heure bu mu doon naafila la kon mi ne fa ji naafila kon bu dee waxtu jëmul nag inna qur'an al fajri kaana mashhuda ne alxuraan fajar lu am solo la kon fajar ba tey mooy itam war nga am nga loo ci def am ñeen ñoom tàgg ba ne wa bil ashaari hum yastaghfiruun bu njël jotee dañuy faral di jéggulu yàlla kon ndeke bu dee waxtu njël ba tey am nga loo ci def tey mu ne aqimi salaata li duluki shams ila ghasaqi layl kon ba tey mooy itam bu jant tollee ci rëcc am nga loo def bu jant bi tawlee ci soba tey ci guddi gi am nga loo def ak tarafay nahaar wa sulafan min al-layl ba tey am nga loo ci def mooy digg guddi gi am nga loo ci def bu jant bi tollee ci tàng it am nga loo ci def bu jant tollee ci so am moom mi ko kon daal boo seetee sa dund gi maraaxil yi ngay jaar yëpp am loo ci def waaw fekkee yëpp tëloo ko nag ñu ne yàlla moo la waxoon ne wa bi rahmati ja'ala lakum al-layla wan nahaar li taskunu fiha wa li tabtaxu yàlla la defal guddi bëgg nga di ci dallu defal la bëccëg bëgg nga di ci fàggu
di ci yëngutu yéen tamit al xarakatu baraka yëngutu dafa barke la waaw kon léegi fekkee mënoo yooyu yëpp ci guddi gi yu mel noonu sax nga dallu ko noppalu nelaw ko nekk ko ci sa ndax yàlla moo la sàkkal guddi ngir bëgg nga dallu ko sàkkal la bëccëg ngir bëgg nga yëngutu ko waaye kon benn temps bu nit war a am bu mu jeexale waxtoom ci am po wala jeexal waxtoom ci ak neen loo xam ne du ci am yàlla loola mu amul ci dund gi sëriñ bi nag ci masaalik waxoon na bay bu am solo fa in takun aakila risqillahi wa anta fi kulli zamanillahi wa lam tatub li talabi alxufrani mujtahidan fa daxilu niiraani nee na fekkee da ngaa sax ci lekk wërsëgu yàlla bi di noyyi oxygène bi di dox ci kaw suufam si tàngooru jantam bi def ci yow li muy def ci yow ngay jëfandikoo ndoxam mi di jëfandikoo ñamam weeg gàncaxam gi nekk ci biir këram daal moomeelam muy biir adduna lim la jox lépp wutul la ci benn frontière nga di ko jëfandikoo nam la neexee ba noppi nag foo toll nekk am po nee loolu boo ko tuubul sàkku ci ngërëmal suñu borom njëggalam jéem a farlu na la wóor ne sawaraay si kër ëllëg ndax waxoon na ne xalaqa lakum ma fi l ardi jamia li ci kaw suuf yéen rek la ko yàlla bindal dam la ko bindalee nag jox la ndigal ci nga jëriñoo ko daa am leneen lu mu la gàcc nag naka ngay jëlee nag yam la jëlloo bàyyiwoo lam la bàyyiloo difoo lam la defloo boo liggéey da ko di jënte ak moom mu ne laa takulanna abada rifqal ilah fi kulli xiinin summa ta'budu siwa na nga moytu di lekk moomeelug yàlla di jàpp jaamu ko dul yàlla lu bay du kersow la waaw na nga moytu di lekk loo xam ne moomeelug kii la ba noppi boo jógee sa temps ba nga am nga dem jox ko keneen waaw kon day mel ne jaamu keneen gi mooy jaamu sa waxtu ndax waxtu wu dikk nga rokkoot ko ci luy neexal sa bakkan rek luy féexal sam xel rek day mel yaa ngi jaamu sa bànneex mooy afarayta man ittaxaza ilaahahu hawaa kon waxtu mu doon rek war ngay ne moomeelu yàlla nga del wax ko suñu borom tabaaraka wa taala kon waxtu la lu am ahamiya la lu am solo la nit ki li mu war a yor ci teranga li mu war a terloo fii fi àdduna ak la war a terloo ci ëllëg yoo xam ne tam di ko xaar loo ko may bu fekkee ma ngi ci ciy góorgóorlu wërta am temps mu ko suñ bi buñ beral nag bunte spécial façon fii tafsili ma tuhammaru bihi al awqaat leeral buntu li nga xam ne dafa waxoon ne ci lañ war a dundal ay waxtu ci lañ war a dundal ay waxtu kon waxtu dañ ko war di dundal waaye ba desi ko rey ba desi ko bàyyi muy neen lii am ci ay sunna ci ay rawaate sunna yi nga xam ne du ay farata am ci ay naab ak ay tatawaat bu ko nit ki dee dund nga ko war a dundee waxtoom day xat lool sax saa yu jant sowee day du yàkkamti sax jant bi seen xaj ndax li ma def ci guddi gi lépp du ci xaj bu jant seen xeet du yàkkamti jant bi siwaat ndax li ma def ci bëccëg lépp du ci xaj loolu mooy nit ki ne ni ngi góorgóorlu mooy nit ki ne ni ngi góorgóorlu ci yàlla waaye nee na waxtu daal képp ku xam moom da nga ko moytu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu